jërëjëf mon frère Sané mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di kontaan ci teewaay bi may ñëw dañ ma ni le siège est dédié aux martyrs. Les martyrs mooy ñi nga xam ni Macky Sall ak ay ñoñam ak ay complice am ñoom ñoo leen rey fa ñu tëdd nag yal na leen yàlla xare aljanna gisee wax na ko léegi ay shahid lañu. Ils sont morts pour leur pays. Ils combattaient pour la liberté et la démocratie. Ils combattaient pour protéger un homme, un idéal, celui qui nous a fait aimer la politique, celui grâce à qui le Sénégal a repris l'espoir qu'il avait perdu, en l'occurrence notre bien-aimé président, le président Ousmane Sonko. di leen remercier ci geste bi. Ça veut dire que vous n'avez pas oublié les martyrs. te gannaaw yàlla président Ousmane Sonko toujours danaan su ma xëyee lépp lu may def maa ngi xalaat martyrs yi su may bind di signer sax maa ngi xalaat martyrs yi. Ça veut dire que vous avez bien entendu le président Ousmane Sonko xelam guddi ak bëccëg mu ngi ci martyrs yi yéen jëmmal ngeen ko ngeen jël seen siège bi ngeen tuddee ko les martyrs. yàlla leen yegg ko yàlla fay. may nuyu ñu fi teew ñëpp tous les mouvements présents du ma cite tous les mouvements présents ngeen may ma beral nuyoo mon frère mon ami le maire Aboubacar Jamil Sané. Aboubacar Jamil Sané c'est en même temps notre directeur de campagne. amul jot avec la mairie amul jot avec le niveau national mais dama ne ko Jamil bañ na ba sonn nag ma ne ko Jamil yow yaa ñu mën a gérer suñu campagne fii ci Dakar pour beaucoup de raisons. Jamil est un pionnier de Pastef ici aux Parcelles Assainies. Jamil bokk na ci ñi sanc Pastef fii ci Ndakaaru à travers la première section ici mooy la section des Parcelles Assainies. Jamil Sané jub na Jamil Sané généreux na Jamil Sané nitu kese la. kooku nag campagne dafa metti moom moo mën a fédérer ñëpp autour d'un seul objectif qui est de gagner les élections législatives partout au Sénégal mais aussi au niveau du département de Dakar. ma am mbégte beral nuyoo sama sœur Mariama Dari. Depuis que ma ñëw ci parti bi je pense en 2015 lay xool Mariama di ko topp ci ses moindres faits et gestes. moo tax bi ñuy defar liste bi Ndakaaru ma ne xaw ma kan de xaw ma kan mais moom bokk ci liste bi force la. yàlla moo nanguwul woon en 2022 parce que on était en coalition ñu partager la liste avec des alliés des soi-disant alliés mais nit nag lu mu xaar ci lu baax bu jotee rek yàlla def ko. 2 ans après elle est là elle est sur la liste départementale bokk na ci ñi nga xam ne bañ ko proposé amul kenn ku ne déet ñëpp ne waaw. loolu méritam la dama koy féliciter. futur honorable amu fi honorable moo fi am. di ñaan yàlla may ñu rek le 17 novembre. ñu toog ensemble fêter la victoire. et le 18 novembre ñu jublu ci liggéey bi parce que liggéey mu ngi ñu xaar.
mon cher frère Kébé nee na jarul ñuy campagne jaru ko de man nee naa gars yi jarul ñuy campagne waaye nag dafa am loo xam ne mënta ñàkk il faut que ñu woon nit ñi ne leen surtout certains ne leen doole yamul doole yamul Dakaru daanu na parce que Parcelles Assainies daanu na. On a déjà gagné ici aux Parcelles Assainies. Et qui gagne les Parcelles Assainies gagne Dakar. Dakar, c'est sûr. waaye nag dafa am loo xam ne il faut ñu leeral ko. Et j'ai bien aimé il ma sœur Mariama wax Baara li nga wax mënta nekk de bi nga ko waxee sax fi ma toog laa ni ne yàkkamti naa jël micro bi mani bukki bu yabee waxambaane sa doxin bala waaw waaw. te nag nous sommes les symboles de la résistance ñun état lañ doon xeexal ñii ñëpp genn wàll gi yëpp ils étaient en prison certains sont morts ngeen tuddee leen tey seen siège bi am na loo xam ne nag moom sa waay ñu ko nangu de waxuma dóor fayu de bu ñu xalaatee ni da ngay dóor sax ñun ñu anticiper ñëw dóor la bu ñu ko xalaatee rek fii du ñu nangu kenn koo xam ne làmmiñ rek nga yor man nag dama nekkoon ci ñoom xam leen bu baax xam naa seen i jëfin xam nga nag yàlla mooy def loolu yàlla moo ma yóbbuwoon seen biir ba ma xam leen amul lu ñuy def te xam ma ko amul fu ñu daan jaar te xaw ma ko mën nañu jaar fu raw fañ daan jaar nañu rep rek ba jéem a xalaat rek ne dañuy provoqué am na ku ko defoon élection présidentielle yi de bu leen ko fàtte biñ ñu attaqué fan lañ mujjee guddi googu këram mu sol pyjama am génn na non ñoo bokk réew mi bu waxul woon leneen lu dul loolu du ko fekkee kenn duñu attaqué li ci des nag li terewul nag ñu woote jàmm ñun ku ñu xam ne ci jàmm lañ mës a dëkk dañoo nekkoon suñu ruq di politique autrement ay nit ñu fekk nañu du ngeen fi politique autrement woo ñu ci xeex ku ñu woo ci xeex ñu fekk la ci amul benn werante léegi nag 17 novembre laay wax 17 novembre suba la ñëw na dañuy démarrer notre caravane demain honorable te dégg nga sànq le président Ousmane Sonko bi mu ñu recevoir li mu wax nee na dafa bëgg a gis Ndakaaru lu fi musul am suba suñu premier jour kese bu ñu génnee rek coow li jeex te incha allahu suba coow li jeex daañu gagné haut la main ces élections ñu jël notre forte majorité jox ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que nit du maye bopp rocci làmmiñ mënuñu ko jox 54% au premier tour c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ba pare ñu ne assemblée duñ ko jox dégg ngeen ay nit ne dañoo bëgg am majorité pour bloquer Sénégal est-ce que dégg ngeen wax ci dañoo bëgg a jël majorité pour bloquer Sénégal pour que Ousmane Sonko bañ a nekkati premier ministre du Sénégal mais yaa xayta mais Ousmane Sonko premier ministre ce n'est pas le président de la République ku ci am problème ku ci sa bëñ metti sax nga ni Ousmane Sonko la mais lii mbir mi man musuma koo gis ci àdduna musuma gis autant de haine à l'endroit du plus grand homme politique du Sénégal xam ngeen lan mooy gàllaaju président Ousmane Sonko mu sell mi xam nga la ma tax ñu bañ ko fàttaliku leen yéefar yi oustaz nañu bañee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi fi nekk nii bañ Ousmane Sonko rek wuute woo ñooñu man dégg naa benn waay mu ne ku bañ Ousmane Sonko baaxuloo te à la pratique nag maintenant ñi bañ Ousmane Sonko ñëpp dajaloo tey mooy ñi fi nekkoon depuis 60 ans di sàkki suñu alal
di def lu bon ci réew mi tey yàlla def na ñoom ñëpp ñoo bokk dajaloo mbiru yàlla la nag ñoom ñëpp dañoo bokk dajaloo ñun kese ñun ak suñuy alliés fidèles yi nga xam ne nekkoon nañ fi muy ñoom Taïb yi muy ñoom imam ñoo xam ne ils ont toujours été avec nous nos alliés ñun dangu ak nos sincères alliés ñoo ànd te incha allahu rabbi le 17 novembre dinañ am victoire. bugguma guddal parce que ñu ngi may xaar mais dama ni gars yi fii ñoo ko moom. coow li ci pënum teen bi nag xam naa ne sama mbokk joolaay dégguñu wolof boobu. gars yi amul baag la de. ku am baag dugalal rek nga root lu la yàlla jox nga jël. le 17 novembre nag danañ xam kan mooy Sénégal Ousmane Sonko mooy Sénégal. loolu yàlla moo ko def dama koy wax toujours bu ñu taxawee fii di wax nit ñi di ñu déglu ñu ñu tuddee borom Ndakaaru borom Parcelles Assainies c'est grâce au président Ousmane Sonko du keneen. te tànk nag la mu ñu woowoon mu ngi ci te du ci jug nit ku ko xam ne du soppeeku kii du soppeeku tànk loolu mu ngi ci te dina ci nekk daañu continuer di ko jàppale incha allah fu mu ñu woo rek fu mu teg tànkam rek ñu teg fa suñu tànk. les alliés maa ngi leen di nuyu bu baax ay gor ngeen wuute ngeen ñëw alliés yi ñëw à la dernière minute à la toute dernière minute commencé indil ñu ay problèmes yu kenn xamul te loolu Sénégal duñ ko nangu ñu leen di remercier encore une fois ci seen taxawaay aux côtés de notre frère Aboubacar Jamil Sané. bu leen neexoon tey fii au niveau de la mairie ngeen indil ko problème yu dul jeex mais vous l'avez laissé travailler mais nag Jamil moo président Ousmane dañoo am jikko ku ko xeex aussi da nga koy gis. donc di gërëm di sant suñu alliés yi di ñaanal jàmm ñëpp di ñaan yàlla def jàmm Sénégal te jàmm dina fi am bu soobee yàlla parce que fa ñu jugee ñun fa ñu jugee ba yàlla jox ñu réew mi mooy nous sommes des élus du bon Dieu loolu kenn mënu ci dara. te loolu mooy continuer di wéy incha allahu rabbi na ñëpp jàpp suba takk leen dàll yi honorable nee na ngeen takk dàll yi. man nag xaw ma ni politicien la tey découvrir naa ko yeneen qualité nag Sané am na lu mu ñu doon nëbb mais gis naa yeneen qualité tey waaw takk leen dàll yi ñu jug dugg Ndakaaru dëbb ko boobu moo ko rumbax. kuy jéem nag di bañ dañ lay boole dëbbaale la ba nga moo ko rumbax asalaamaaleykum wa rahmatullah.